واتقوا الله إن الله غفير بما تعملون يا kon xale yéen la ñuy xaar mouvement élèves yi nga xamante ne ñoo war a tourner ci benn chaîne def benn station ñu leen di xaar yéen la ñuy xaar yéen la ñëw leen. Ya Rahman Ya Rahman Ya Rahman Ya Rahman You grant us with Ramadan. You grant us with Ramadan. Best days has come with joys. Best days has come with joys. Favors and boundless grace. Favors and boundless grace. Favors and boundless grace. Favors and boundless grace. Worship, worship Allah. Worship, worship Allah. Worship, worship Allah. Worship, worship Allah. Ramadan is ready to go. Ramadan is ready to go. Never give up your good deeds. Never give up your good deeds. Okay, thank you. Thank you. Their shyness, on n'a pas eu assez de temps pour faire la répétition ensemble. ci tënk daal mooy yaa Rahman xaw ma nga koy tekkee ci wolof ah yow yàlla aji Rahman mooy aji borom yërmande gi ah yow yaa ñu baaxee weeru koor nga xam ne gan gën gi gan gi ñëw ci ànd ak mbégte ak ay xéewal yu dul jeex daal di ne worship mooy jaamul sa borom weeru koor mi ngi waaj a jeex waaye bu mu tax nag nga bàyyi sa jëf ju baax donc woy wi loolu lay teg di tënk dimanche bi sax salaamaaleykum. jazakumullah xeyran Moussa Sène merci Moussa Sène. yaay ak papa nag nañu jaar ba doom juddoo ca ñoom loolu borom bi nettali nañu ko borom bi ne maa ngi dénk nit way juróom ndax yaayam ëmb na ko coono ci kaw coono su ma waxee jigéen ñi xam ngeen coono bu ëmb jigéen bu xesee won na la lor sax lañ ko tuddee lu yore lor la ndax feebar ngay dëkkee bu ca waccoo moo tax bu leen tubaab bi découragé la mut ba ngeen bàyyi jigéen bu dee ci wasin daa dee ci jihaad ajjana la ñuy wax ne mooy këram bu leen ko bàyyi léegi nag ñu leen ko bàyyi loo nag di leen naxal seen xel di leen ko gëmloo nag te dafa bokk ci jihaad dafa bokk ci liggéey yaay day ëmb ci coono buy wasin nekk ci coono ba pare yaay nampal ñaari at yàlla fi salaasuna shahran la wax xam nga li salaasuna shahran mooy 30 mois 30 mois yi boo ko calculé ci l'islam mooy ne ëmb mun naa durer 6 mois jigéen mun naa durer ëmbam 6 mois parce que yàlla dafa insister ci bu ñu nampal 2 ans moom bu yëpp ngeen bàyyi ko xel bu baax xale bi su nampul 2 ans rek gàttu nga ko àq surtout nag nampul biberon bi nga xam ne 1 an 6 mois nga feral sa doom tooñ nga ko de moo tax ñun ñu sonn ñun ñoo ko école yi ñoo tax ñu sonn ñun xam nañu lu ñu yore xale yi de biberon la ñu namp mot ak namp bu matul xam nañ ko de ñun xam nañu lu ñu daj ci école kon atum àqu xale bi la 2 ans yi daa war a mët moo tax yàlla ne salaasuna shahran xale bi day am 6 mois juddu yaayam namp ko 2 ans muy fanweeri weer wala xale bi am 9 mois juddu yàlla waajuram bi waajuram nampal ko 2 ans muy 3 ans yu tegal benn weer kon léegi nag xale bi diggante 6 mois ak 9 mois ku ci juddu da ngaa nekk ci chance sa juddu chance la maanaam boo juddoo 7 mois mbaa nga juddu ci 8 mois chance la xale bi mun a dund parce que foofu lu ci ëpp sax lay doon imiti lay doon
man nag du ma doctorat mais islam ma jàngal lii ñu bàyyi ci xel bu baax moo tax souvent xale bi su eggul matu su juddoo te matul toujours da ngeen di gis ne dañ koy def enfant lan yéen a ko waxal seen bopp de fan lañ koy dugal ci verre parce que matul crèche lañ ko yóbbu yàlla daf ñëw bëgg a xamal ne waajur dafa sonn ci doom diggante jur ëmb ak nàmpal pour xale bi xam dëgg kan mooy waajuram borom bi ne su waajur amee doom lu mu njëkk a wax mu ne xale bi su demee ba am 40 ans lan la xale bi war a ñaan mooy maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma seddee ma mun a sant samay waajur kon am na xale yi sant seen waajur naa ñu ñëw ci tomb yi incha allah ci xéewal bi ma yàlla defal ci sama ñaari waajur kooku xale bu baax bi moo koy wax maa ngi sant yàlla bu ma munee def lu baax ndax yàlla gërëm ma xale bu baax moo koy wax xale bu baax mooy wax yàlla ma defaral sama njaboot ku baax ki may wax yàlla man tuub naa ci yow man julit laa mu ne waaye xale bi nga xam ne amul sens boobu lan lay wax uffil lakuma mbës ma leen sama wajur dañ maa lakkal dañ maa sonnal kooku yàlla ci yàlla musal xale yu bëntu may wax loolu way jur mooy ku jur mooy baay mooy yaay te loolu njureel googu tegu ci charia tegu ci yoon nekkul ci mbooy mi nekkul ci njaaloo nekkul ci leneen nekkul ci adaptation boo xam ne borom wóor na ko ne di ko adapté du moom kër gi ak am na ci diggante ñaar ñi dencante kër gi ak am na diggante doom ak ay wajur kër gi ak am na diggante doom ak mag ak rakk ak am na diggante kër gi ak dëkkandoo yi ak am na diggante doom yi ak école bi ak am na diggante école bi ak jàngalekat yi ak am na diggante jàngalekat yi ak mbedd mi ak am na ci diggante ba ci nguur gi lii yëpp ak am bu ci nekk ay responsabilité yoo xam ne yàlla daf ñu koy laaj ëllëg yow ba xiyam ak ñoo bari ñuy nelaw lii yëpp ngi fi te loolu du ñu teggeeku yawmal qiyaam mun naa bañ a yàgg de ci suñu jëf ndax yàllaa ko géré waaye suñu àq suñu diggante foofu la mbir mën a yàggee yàlla benn bésam mooy suñu junni at bésu yàlla benn bésam mooy benn junni at ci ñun benn bés la ci yàlla te yàlla nee na dinaa régler seen problème juróom fukki junni at ci samay at yawmin kaana miqdaaruhu 50 alfa sana juróom fukki junni at day régler seen problème la waral loolu àq yi moo tax nañu xool bu baax li ñuy def nañu sàmmat àq yi bu baax àq amul bu tuuti ak bu rëy àq yëpp a yem li muy feeñee ci àdduna noonu lay feeñee ci alaxira àq yëpp a yem àq bi moo xam ci ku ndaw la jóge wala ci ku mag la jóge lépp àq la kon tuutiwul jarut xeeb lu rëy la ci kanamu yàlla mbokk yi ma ne àq kon jarul xeeb ndax lu rëy la ci kanamu yàlla lan mooy àq yi nga xam ne waajur amel na ko doomam waaw dinaa faral di wax suñu ñun Sénégal dañoo féex lool loo wax rek ñu ne nañu na doom jox baay ji na doom respecté topp baay ji da sàmm àq yi mais dafa am àq yu jiitu mooy àq baay ci doomam ba pare maanaam àq yi baay doom amel baay yi nga xam ne wóor na ne baay moo ko war a defal doomam àq yooyu lay tudd ba pare ndaxte dëgg yàlla nag doo daan nit doo technique daan
te joxoo ko ay moyens yi tax nga war koo taal. par exemple damay wax rek su ma nekkoon maire ma war a dégager marché ñëppay ne marché ba désordre balaa maa laal yenn ci désordre boobu dinaa xàll bayal boo xam ne dinaa ko teg ci condition yu wér te ku ci nekk am sa place ba pare ma soog leen a dégager foofu nga xam ne ku jógul nga xam ne yàggal sa bopp. te way jur le jiitu ci doomam mooy mu tànnal ko yaay ju baax wala boog yaay ji tànnal ko baay ju baax. ñaareel ba mooy tahsinul ismi àqale ci xale bi ñu rafetal turam tur bu rafet ñu tànnal ko xale bi àqale ci xale bi de sa doom nga tuddee ko mbërëngaan mbaa nga dem tuddee ko sàcc mbaa nga tuddee ko këfkat mbaa nga tuddee ko saay-saay bi yooyu yëpp sa doom yéen ci saa dafa wax ne bokk na ci àq yoo xam ne xale bi amal na maanaam baay ji amal na ko doomam mooy su juddoo mu reyal ko gàtt ci bésu juróom-ñaareel ba mu tuddee ko tur wu rafet mu wat boppam. dégg leen sew bi may wax juróom-ñaareel ba la wax bésu juróom-ñaareel ba ñun ñëpp nañu ànd ka compté xale bu judd tey àjjuma ban jour mooy war a nekk ba juróom-ñaareel faram alxames. pourquoi ñu koy def àjjuma waaye lañ ci sew la xale ba su juddoo àjjuma tey nii jant bi sowagul bu jant bi sowee moom àtte suba la yor parce que l'islam bu jant bi sowee rek guddi suba la ñuy wax mais jant bi sowagul xale bi judd ci bés ci alxames bi dëgg yàlla nag tuddam alxames àjjuma bi tudd maanaam sa war a doon wàññeeku ko juróom-ñetti fan bàyyi leen ci xel de yént bi yawma saabiihi juróom-ñaareelu fan ba la wax kon xale bi dañ ko tuddee tur wu rafet tey ko tuddee Ibrahima lan la ko xale yi tuddee dañ ko soxla tur Ibra lañ koy wax wala Birahim wala Ibu du koy dagg de wala nga tuddee ko Muhammad ñu ne Hams ñu tuddee ko Babacar ñu ne ko Bams kon xale bi ñu rafetal turam àq la. beneen àq boo xam ne baay amel na ko doomam mooy nag mu reyal ko gàtt ci bésu ngénteem mun na nekk bés bu mun a nekk bés mu reyal ko gàtt daal na rey gàtt rek moo xam ne koy togg ñu lekk ba ñu séddale ko nit ñi dem saxaaba yi daaw ñoon toog comme ni ñu toggee nii ñu suñu aada Sénégal la saxaaba yi dañ daan reyal xale bi gàtt rek séddale yàpp bi dem sax di des ñu bàyyi ko ci kër gi lekk ñun nag woote ba ñu woote wax dëgg yàlla moom wax dëgg dara néew ci de woo nit ñi ñëw ñu lekk dara néew ci dëgg yàlla waaye nag ëpp na lool nag Sénégal ëpp na de yéen jigéen ñi lu ngeen da ngay def ci maam dikkee ngay dikkee yaay dikkee ba mu jeex te ndeele yii ëpp na de benn jigéen dañ koy ndeele doomu magam xale bi toll ci wasin ci weeram mu toog ci lalam di waxtaan ak xaritam ba xibaar bi ñëw ne ko kañ la ndeele de am na doom mu ne woo ay waay mu noon ne koo denc ba weer wi di ñëw ay waay gert na ma waay mu noon ne ko bàyyi ba weer wi di ñëw xale bi day toog ci biir de xaar ndey ji pour mu dajale xaalis pour mu ko génn ndeele ko ëpp na mbokk yi da ngeen ma baal de loolu moo am kon xale bi ñu tudd ñu reyal ko gàtt yéen bi ne soo ko amul ci juróom-ñaareelu fan ba nañ ko rey ñeent fukki fan ak ñeent soo ko amulee na nga ko rey fukki fan ak ñaar fukki fan ak benn soo ko amulee foo ko amee nga def ko soo ko amulee xale bi su màggee nga ne ko nga baal ma de jotuma la woon reyal gàtt xale bi su déggee loolu te am ko day dem rey jël gàttam rek reyal ko comme gàtt te jur sa doom doo ko jàngal sax ni muy toggee su daaree dara nga gedd naan munul nangam soo ko jàngaloon du ko mën parce que bu sëyee nga am gàcc ci kër ga mu sëy raxas ndax sax munoo ko su jógee école ñëw nga ne xale bi dafa sonn dañ ko bàyyi mu noppalu daa war a raxas ndax bale comme ñëpp ci kër gi war a fobeere war a fóot war a togg comme ñëpp parce que loolu moo koy may courage ci njàngam mu gën a góorgóorlu pour jàng mais xale boo xam da ko def pour mën a nongu ci kër gi du def dara toppal rek
fa muy mujj du demee noonu bu réussir ci njàng mi du réussir ci na mu jëflante doomu aadama da nga koy yóbbu ci kër nga am dal kon xale bi dañ koy yërëmaane rek mooy nga xamal ko li tax ëllëg mu mucc al nafaqa alayhi dépense way jur la war ci doom xam nga dépense ci xale bi fan la commencé mooy sonn na ci nàmpam sonn na ci nàmpum xale bi yaay yi léegi seen liggéey tax na ba talal ñu nàmpal ñaari at mais bàyyi nañu am fu la waxtu bàyyi itam topp seen bakkan tax na ba xale bi jigéen nàmpalatul ñaari at ci bàyyi la yéen saa nga dégg jigéen naan la ah naan nàmpal ñaari at ndax ma sama njiwee bi soree ñaari at yi moom àq la par force la da nga ko war a defal xale boo ko defal rek xale bi àq topp la bokk na ci leal dundal xale bi mooy xale bi bu fekkee ne da yaay ji nangu koo nàmpal ndax da ngeen a tàggoo par exemple islam da leen na nga wut bu koy nàmpal nga di ko fay wala yaayu xale bi ne la tàggoo nañu doom ji sa doom la duma ko nàmpal da ngay fay yaay ji di ko jox alal di ko fay pour mu nàmpal xale bi ba mu mët nàmpal fa in ardana lakum fa aatuhunna ujurahunna wa'tamiru baynakum bi ma'ruf da ngeen jiisoo waxtaan da ngeen d'accord ci kàddu yaay ji di ko nàmpal yow nga di fay yaay ji wa in ta'asartum fa saturdi'u lahu ukhra bu yaay ji bañee di ko nàmpal ndax da laa laaj lu cher mënoo ko nga jël xale bi ci loxoom jox ko beneen jigéen mu nàmpal loolu nag tribunal di ko nangu ndax jigéen ñi ñooy xeex loolu jigéen ñi ñooy xeex loolu da ngay gis sañu la xale bi day nàmp sama doom la maa ko war a féetewoo islam déedéet doom ji bàyyi jee ko moom même bu nekkee lii ci l'islam laa wax de suñu luwaay ne sama yoon néew ci luwaa àdduna la luwaa yàlla laa wax luwaa yàlla bàyyi ji doom ji moo war a fay nàmp ji yaay ji sax su jëlee doom ji fekk juru ko bàyyi jee koy dundal moo koy nàmpal moo koy fay mooy fay yaay ji mooy dundal xale bi mooy dundal yaayu xale bi ba nàmpam mët bu sa kaw libéré islam noonu la ko doxale mbokk yi loolu kon àq la bàyyi ji dundal doomam ci ba mu nekkee liir waaye dundal doom ji itam fex ma soragul waxuñu la xale bi dañ ko teg ci condition yoo xam ne attanoo ko mais au moins na lekk na dund na solu na dund na solu na am fu mu fanaan man principalement damay bañ damay ànduma ak góor ñi nga xam ne seen loxo mutul seen gannaaw ba pare di dajale ay soxna yu bëri loolu may lan mooy benn néeg nga am benn soxna nga yor sa njaboot yëpp ci benn néeg boobu la ñu nekk xanaa ba amatee keneen doo ko def ci biir kër gi nag de ci biir néeg bi xanaa de te man gis naa loolu de ñaari soxna ci benn néeg ak seen i njaboot yëpp gis naa ko man dox naa ba gis ko moytu leen wa kazalika bokk na ci ak xale bi mooy nga rafetal yaram foofu nag mooy tomb rafetal yaram yittewoo culture am ak yar ko yaru am teggin jàngal ko l'islam tàmmal ko faraay yàlla santaane yàlla yi faratay sunna yi ak teggin yi tomb bu gudd la mbokk yi xale bi war nga rafetal yaram lan la ñuy rafetale yaru xale damay wax ci wàllu éducation de yenn saa yi nga ne sama doom ji mënuluma ko dara ba tax nga bàyyi déedéet koo gis rek am na ku mën a jëflante ak moom xale bi bu ratee ci commencement ba bu dem ba mag am na élément yoo utiliser pour mun koo am yóbbu ko ci école yi koy mën a yare am na beneen système mooy nga forcer ko ci kilifa boo xam ne ci yoon lay doxal man dama amoon sama góor doomam yi bu ñu demee ba major bii bu xaw a mag su waxee
comme moom homme de tenue la su waxee xale yi dëgër bopp lu ci sonn de day ñëw bind benn lettre am rek def enveloppe bi ne la yóbbul ma ko brigade soo àggee brigade mu ne la boo àggee toogal xaar da liy lettre am na mu la jox nga àndil ma soo àggee mu liy lettre bi waa ji ne la toogal nga toog da ngay jékki-jékki rek mu woo brigadier bi ne ko dugal ko ci biir salle chambre ko dóor de du ko dóor day dugal chambre bi rek bàyyi ko fa daal di ñëw toog jàpp seen jàmbur ñu waxtaan seen waxtaan léegi wane waay man sa papa ma ñëw noonu ma ne ko toogal foofu nga xaar rek jékki-jékki waa ji commencé yuuxu di jooy rek mu bàyyi ba ngoon mu doxantu ñëw fa nag ana sax waay mu ne gaa ñaa ngi nii mu ne ko léegi ñaari mbir moo mën a nekk li nga nekk ni nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi mu wat ba tëdd ci suuf doo ko def ko pare na ci ko méthode la am na ñaa ne dañuy dóorlu parce que méthode la mais dóorlu bi gënul mais si desee lu dul loolu rek nag gars yi dañu tàmbale am koo xam ne ay moromam ñoo ko mën a yedde ñoo ko mën a defar ku nekk ak yatam yooyu yëpp xeetu jubbanti sa doom la yar ko yar bu rafet ko defee mbokk yi comme conférence la te wax dëgg yàlla am na ñu war a wax moo tax ma bëgg gàttal ñi war a wax ñu ngi fi ñu jëlee kàddu rek yëpp ñu gën a leer soo amee ay question ma tontu ko balaa muy guddi incha allah aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. macha allah oustaz waxtaan bi leer na naññi liñ fi wax am na solo bu fi keneen toogoon tamit du fi wax lu fi weesu liñ fi wax ndax leer na naññi kon ñu bàyyi xel si li mu wax bi si njëkk mooy képp koo xam ne sa doom sol na loo xam ne yow jëndoo ko woo ko laaj ko fu mu ko jëlee lu dëgg da ngay gis xale boo xam day yor téléphone boo xam ne papaam sax yoru ko mënu koo jënd yàlla xam na ko ndeyam di ko tiitaroo mu naan waayam jéeg ko jëndal di bu yàggee mu jënd ko de beneen bi bu kenn tëdd te gisoo sa doom boo tëddee te du tëdd wala heure bi mu tëdd xamoo ko bis dina ñëw nga am lu la métti ci moom ak ku mun a doon waaw bu tàmmal sa doom xaalis dee ko jënd lu mu lekk baa lu mu solu baa lu muy passé même li muy nekk xataa 100 francs na ca yam ndax bu weesoo 100 francs rek leneen la koy def jee koo xamante ni am nga sañ-sañ sa doom laa wax de waxuma ku imam wax ki nga xamante ni yaa bàyyi sa doom judi nga topp mooy njabootu kanaara suñu tante am ji jigéen daa ndox mu yox loolu njabootu kanaara da ngay jiite sa doom rek topp ci ginnaawam waaw képp koo xamante ni am nga sañ-sañ sa doom d'accord da nga ko jëndal téléphone muy jàng mais yenn heure yi nangu ko fay ko bu fekkee wifi bi si kër gi la ne yaa ko moom yaa ko jënd à part jënd sa doom amul solo fayal wifi bi amul dara lu am njëriñ ñu si seetaan mukk waaw mooy li imam wax ne boo ñu ne non pas bi naan teewul seer la mais bi ngaaka la affaire yooyu expliqué yooyu te ñu si bëri nag seen waajur yéen si poussé surtout jigéen ñi waaw day gis sa doom sol loo xamante ni su rombee fi baa yëppay gëmm yaayam naa non da cee toll njëkkeewu fi sëru waxande la xaw ma ci dënk xaw ma ci gaal waaw kon nañu xool xale yi li ñuy sol li ñu wax lu leer nañu la dañ koy baaxal 5 minutes ñi si olof rek jox ñi war a wax li mu wax ni moom amul daal luñ ci mën a teg ñaareel bi sa doom 8 heures lay jàngi wala 9 heures midi la war a waaj bu dayal midi du heure suur añ demal xool sa doom ci école bi demal xool ko inscription boo ko defee une semaine demal ci école bi jël sa programme doom ma sama doom jàngewul fi sama jabar moo fi jàngee directeur bi si tooga bi nag wala sëy damaa yore programme am bañ na ko bu tàddee 5 minutes dama wax xale dama xool ko la ma taxaw fii ak naan kër diw laa nekkoon nag kër diw nangam xarit déedéet xarit amul kuy jàng waru am xarit déedéet waaw parce que li ñuy wax naan ci travail à l'hôtel mas à l'hôtel bu yàggee rek nga def loo xam ne ña fa nekk loolu la ñuy def te yow bokkoo leen waaw kon nañuy wasul ak suñu doom yi ak suñu njaboot yi parce que ëllëg ñoo ñuy yore waaw di jéggalu si kàddu bi kon bu ko defee dañuy joxe ñi nga xamante ni dañ di tànn kàddu ku nekk barkeelu 5 minutes suñ paree ñu jox suñu papa suñu sëriñ Mouhamed Cheikh Ahmed Tidiane Ndiéguène mu sànni si ay kàddu yu ñaan tëj yombal ceeb beeg diwlin bi tamaate yi poobar yeeg soble yi si korité ji sax si la bokk su maam alaaj moo doon wax naan booy ñaan sax da ngay ñaan ba cin lay sàppale ak xal na ci ñi daale kon yal na yàlla yombal lépp ñu bëgg soxna yàlla may leen ko ñu bëgg borom kër yàlla may leen ko ñu bañ wujju yàlla xañ leen ko kon dañuy jox mu des yéen fu ñuy njëkk sax
li ci déploré rek maa ngi koy wax léegi président mooy dafa gàtt boo léegi buñ ci yàlla yóbbu Oustaz Ciss maa ngi wax ni yëf yi neex na waaye dafa gàtt léegi nag dañuy ñaan bu fekkee yàlla def na bay noonu fan wu gudd ba déwén da ngeen xëy def ko bu ngeen xëyee def ko ba 5 heures ba ne moo gën nga boot bi dafa xat voilà loolu moom xam naa ni kii la beneen bi mooy gërëm suñu mbokki dëkkandoo yi rek ndax fii lu fi xew ñu geestu gis suñuy dëkkandoo macha allah kon dëkkandoo bi rafet na yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na yàlla barkeel seen école bii it li ngeen ci wax la tur wi yàlla na wuyu borom les futurs leaders du pays les futurs leaders de la nation de l'Afrique et même du monde mën naa génn fii yàlla na ko yàlla def yàlla na leen si yàlla jàppale bu baax a baax a baax di jaay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni aussi danañ gërëm un peu sëy li tax ñu koy gërëm mooy gis nga yomb ak caxat boo ko soxlaa witti ko ci kaw dëggu ko yomb caxat nga soxla ko fekk ko ci kaw witti dëggu ko dañ ko faa yóbbu waaye dëggu tey ñu ngi gërëm élèves yi di gërëm parents d'élèves yi di gërëm conférencier yi waaye sëy bi nga xam ne mooy ndey mbili bi di jar a gërëm ndax moom ku bëgg waaw góor la sëy si këm yëpp mooy ku bëgg waaw góor la yokkeen sëy ba ma koy xam boobu ñëwul fii bu nga duwaan la xëy deret gaaw histoire mais du histoire mukk te tooñ ñu nit ku yaatu la nit ku bëgg waaw góor la yàlla na ko yàlla suturaal di gërëm aussi suñu njabootu bopp kii ndax gis nga ñi lay wan ni oustaz li nga doon wax ci éducation maa ngi ko gis mi ngi yëngal boppam ndax lan commandant gendarme la woon kilifa gendarmerie la woon kon loo wax ci yar rek moom xam na ko ndax gis na lu ne gis na façon bu ne waaw kon li nga doon wax yëpp ci yar bi ci moom dafa mel ni moom nga doon waxal ndax fa mu yemoon ba jël retraite moom nga commencé pour yoon yokk ñu doon liggéey yal na yàlla barkeel yëpp yal na yàlla suturaal yëpp jigéen ñi jërë ngeen jëf yal na yàlla sagal leen yal na yàlla suturaal leen yal na yàlla sàmm leen te yal na yàlla defal leen ndam ci seen njaboot parce que li waa ji wax mooy dëgg Mamadou jigéen ñi ñooy yar ku yar nag bëgg nga am ndam kon yal na leen yàlla defal ndam di jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ bu baax yal na yàlla barkeel asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp man ci école bi laa nekk école Futurs Leaders nekk directeur technique école bi nekk fi depuis 3 ans ànd ak Seydi liggéey ak professeurs yi ak parents d'élèves activité bi ñu organisé tey li nag activité bu am solo la bu baax la ñu ngi ci centre de conférencier bi parce que thème bu am solo la ci éducation képp koo xam ne yaa ngi gérer école xam nga ni droit de l'enfant ak devoir de l'enfant droit du parent devoir du parent aussi envers l'enfant lu am solo la élève bi war a xam lu muy def parent bi tamit xam lu mu war a def ci xale bi les deux ñooy ànd droit et devoir de l'enfant mooy ànd te bu ñu seetee imam ni mu tëralee discours am bi amul benn point bu mu bàyyi amul benn point ñun dafa am loo xam ne dañu koy jàngal ci école yi les droits de l'enfant 10 rek lañ ci gis 10 UNICEF ci 10 yooyu lay liggéeyee moom mi tey jënd na fi lu ma 30 nga xam ni def ko détaillé am na foo xam ni ñun gisuñu ko mais moom gis na ko parce que def ci dugal islam. L'UNICEF n'est pas allé à ce niveau-là. Vous avez développé le thème de vraiment toucher tous les aspects. bettuma nag ci moom parce que sama imam la tamit ñoo bokk jàkk moo may jiite chaque jour ma koy dégg chaque jour muy waaraate ko ci jàkk ku am culture la ku am xam-xam la. ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla guddal fanam xam-xam bi am na gudd fan rek lañu lay laaj ñaanal incha allah. fii nag école bi li nga ci def déjà c'est quelque chose de très important c'est très important li nga def ci école parce que école il faut mu am une autorité war naa am autorité nii moo xam ni muy diriger école bi mooy moom école bi mais autorité morale autorité spirituelle autorité intellectuelle dafa war a am ci école tey ku fi ñëw ci école bi gis imam di jàngale fii parce que professeur la fii c'est un professeur ici day jàngale fii
parents d'élèves ni ngeen xam ni kii nii day jàngalee fii di indi ay jikko yu baax ci xale yi parce que démb dama fi ñu tase falee jàkk ji mu ne ma gis nga booy bi démb dama ko njàtt dama ko punir dëgg la mais éducation mënuñu bàyyi éducation rek ak parents professeur am na droit instruire mais am droit aussi éduquer parce que instruire mooy la joxe ay connaissance rek dem loolu taxuñoo jóg instruire am na bàyyi joxe ay connaissance dëgg la mais yar nit ki nga am loo duggal ci xel ak xol c'est ça l'éducation professeur aussi loolu lañ ci gis loolu lañ ci bëgg biñ ko wooyee fi rëccuñu ko il est en train de jouer sa partition à ce niveau-là sama imam sama sëriñ maa ngi lay sant di la gërëm ci tànk yooyu di gërëm nag parents d'élèves yi parce que lii bëggoon nañ ko def il y a très longtemps mënuñu ko woon def di gërëm Sissoko parce que association de parents d'élèves tant nañ ci bu yàgg musul dox ren la dox nu mu doxee ni organisé wu structuré wu ba ñu mën a organiser activité bu mel ni dañ ko war a sant di sant parents d'élèves yi aussi di leen sant parce que vous avez eu confiance en nous da ngeen ñu wóol jox ñu seen doom. salaamaaleykum mbooloo mi doon wax sànq mooy pour mu école benn mooy jaamu ci yàlla noonu naa ko def ay appartement pour sama filière toog fii di loué dañuy fay ma sama xaalis du ma ko lu ma weeral mais nit ki soo nga jëmmal sa bopp ci am jëmmal sa bopp ci lu baax foofu laa taxaw wala su ñu waxee ma ne man du ma sëriñ du ma saas mais moom tamit bu ñu ko pour jege yàlla te jege yàlla mooy bi doomu aadama bi yàlla sàkk fonk ko nga fonk na ko yërëm ko jàppale ko fexe ñu génne ci ay situation wala fexe ñu jëmee kanam man lépp luy jëmale doomu aadama kanam maa ngi ci lépp lu yàqal doomu aadama bokk ma ci moo tax léegi teel duma grand place daal duma dara xale yi ñooy sama grand place kese la ma ci laay si ma soog dama ataay taxaw génn fan la kaay yow ñaata la am na xëy na ma ne daa doon di xool après jàngul sa leçon woo sa parent dinañ jàppale ñu jàng ay leçon parce que dafa neex ñu yore xale yi leen defar leen tàggat ñu koy tekki réussir parce que damay fàttali man dama ci ma daan jàppale ci sama njàng bi ma duggee douane ma daan jël samay kay samay jógee sama yëpp dama daan jënd di ma ko jox parce que su ma waxee fan loolu ñoom farataal ñu doon jàng alxuraan ak chantier su may entrepreneur maçon mais paa boobu su ñu mos a dàq ndax bi ko la kay turam lay toog ñu déplacé ñëw ba ci école bi jënd kay bi ñu ne liggéey bi ànd ko mais bi yàlla defee ma jëkk am salaire ñu bokk benn banque bu ñu bokk mu retraité saa yi ma ñëwee gis parlement bi banque bi rek xam nga dinaa fexe ba képp koo fayee su ma fayee ba ñu fekk mu toog rek wàll bi am na ma ko fay wala 25 ñu waaye jógal di nag man ko liggéey sa kay daa njàng mi soriwul waaye yaa tax ma yegg bu liggéey kay sa liggéey say kay kon yow lépp loo amoon na ci nekk donc moo tax man ma bëgg a jàng ma bëgg a xale yi jàng parce que jàng soo daf lay def loo xam ne foo mën dem mën a toog di mën a régler say problème dama bëgg a xale yi jàng ah li may def daal mooy gërëm sama dëkkandoo yi gërëm coordinateur général bi gërëm monsieur le directeur gërëm am na jigéen ñi toog gërëm sama jigéen ñi leen mën sant leen gërëm parce que vraiment seen taxawaay la nekk école bi daal école ñëpp la su ma sañoon nag quartier bi képp ku am doom mu ñëw jàng si parce que dafa lu baax li fi génn xale yi ko dëkkal ci jariñoo ko d'abord balaa muy yomb def feneen loolu laa bëgg parce que ñu jóge feneen ñëw di jël si lu baax li fi xam nga ñu fi dëkk ko romb jël seen yoon vraiment du solution donc bëgg nag ñu góorgóorlu ci loolu fexe ba vraiment ñu jàppalante fexe école bi dox parce que école bi école quartier bi la école dëkk bi la école yu Thiès wasalaam merci. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ci baatu asalaamaaleykum ñu leen di gërëm di leen di sant imam Ciss ñu ngi lay gërëm bu baax a baax comme ni ko inspecteur waxee
yow deuxième école ndax man xëy na li ma fi doxoon léegi yàggul ça fait toujours 8 ans waaye am na lu bari loo xam ni jàng naa ko ci yow ma koy sant yàlla bu baax nag parce que ci jàkk ji laay faral di joxe samay julli ba tey moo ci mujj am na lu bari lu ma jàng ci yow donc ma la koy gërëmee bu baax a baax bon am aussi lu ma jàng sa propre famille ma leen ci gërëm na itam bu baax a baax waaw concernant l'école nag comme ni ko directeur waxee rek léegi école bi fekk bii la ñu ko waxee encore référence la dëgg la yàgg ñu fi mais man am na lu ma fi remarqué puisque man fii laay toog kii di jaay ay vaisselle gis naa fi organisation d'abord ci corps professoral bi corps administratif bi ci organisation ci ki nga xam ne kii da nga am moom école moom kër gi muy sëy donc aussi kontaan bu baax a baax jërë ci gërëm aussi di leen di sant te xam naa ni buñ ko doxee incha allah dina am ay résultats kàttanu yàlla donc ma leen di gërëm di leen di sant soxna yi tamit maa ngi leen di gërëm di leen di sant seen teewaay di leen di ñaanal di sàkku ñaan ci ñoom dafa am nag lu am solo la waxtaan concernant parents ma ci yokk tuuti rek waajur li ñuy wax rek baax la baax bu tooy la boo bëggee jariñu da ngay jël sa jiw ji ci waaw mu jóg donc loolu laa amoon ci may wax ma leen di gërëm leen di sant leen di ñaanal di sàkku ñaan ci yéen jërë ngeen jëf. mbooloo mi ñu leen di jaar ci tàmbali nuyoo bi ci conférencier bi ci staff bi imam si vraiment li nga wax amul dara luñ ci yokk amul dara luñ ci dund xanaa peut-être tey li ñuy wax rek mooy man li may wax njëkk mooy école bi référence man Thiès fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee mais demal école yi nekk Thiès yëpp li fay njëkk a constaté mooy l'indiscipline notoire moo am ci école Thiès privé yi surtout lycée moom waxuma les privés yi même chose waaw indiscipline te fu mu am résultat mënu fa am li njëkk ci àdduna mooy yàq li mujj ci àdduna tamit mooy yàq waaw parce que nit bu juddoo dañ naan kii kat dañ ko jox ñu baax ñu yàq ko su fi jógee aussi dañ naan kaay la ñu seetlu lu baax ci moom te loolu lépp yàlla lay dox ay moom kenn du ko wax lu baaxam rek la ñuy wax te lu baaxam yaram moo koy jox donc man de xam naa lu ko sori suñu inspecteur bu wax na ko nee na nit dina am diplôme ba yenu ko waaye souvent booy seet day sonn loolu li koy waral mooy ca yar ba dafa jaxawul ak ko yar muy tarbiya lu am solo ki la yar da nga koy respecté jox ko cër lu mu la wax nga def lu mu la tere nga bàyyi mu teg la ci yoon waaw man defe naa ne foofu mooy lépp waaw léegi nag li ñu seetlu mooy mbedd mi day yar télé yi dañuy yar te loolu amuloon bu njëkk ba ci maam ngay toog mu lay yar ak sa papa waaw ak aussi dëkkandoo yi pour wax Oustaz Ciss wax na ko ni bu njëkk ba ñëpp a doon yar ci koñ bi mais loolu léegi boo ko defee ñëw la police waaw kon ñu seetaat bu baax encore xale yi di leen topp di seet ñi ñuy àndal surtout àndandoo xale yi da koy utal àndandoo bu baax muy kan muy papa ak yaay waaw papa ak yaay ñooy référence surtout bu nekkee papa ak yaay yoo xam ni aussi ay jikko yu baax lañ am ay am lañu cër waaw loolu daal laa doon wax laa amoon kaddu mooy sànni di wax ni que jigéen ñi rek waruñu yar xale yi de góor ñi tamit nañu góorgóorlu ci dox yi parce que boo demee ci école yi jigéen ñi rek ñooy ñëw def nga te xale yi bu ñu màggee
seen bàyyi bu ñu fayoo ko rek bàyyi indi waaw loolu tamit loolu dañu ko seetaan loolu tamit doy na waar jigéen ñi gàcce nga laa wax yéen yàlla xam na ko de liñ doon wax bi bu fekkente ne yàlla day fay yéen bu góor amee benn di ngeen am 10 école yi yéen rek la ñuy gis duñu gis benn jigéen duñu gis benn góor wax ko kenn góor jigéen ñi rek la ñuy gis yal na leen yàlla yokk yal na leen defal jàmm li ñu bëgg ci xale yàlla ñu ko yàlla defal tey aussi da ngeen ko gërëm parce que ni muy toppatoo xale yi ni mu sànni ci ñoom vraiment man gisuma ko ci beneen école waaw ñi fi nekk yëpp ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant man mënu ma wax parce que tam moo wax ci booloo te yal na yàlla def jàmm yàlla na ci doon askan jërëjëf bu baax a baax waaye di leen jéggal te di ñaan subhanahu wa taala ñu ñëpp yàlla na yàlla defal njéggal di ko ñaan weer bu tedd yi ñu nekk di weer bu barkeel di weeru koor lépp luñ ci def ci lu baax yàlla na ko yàlla nangu te fulandi ko kenn ku ne ci ñun sàmm nga te di la yàlla dénk na nga ko sàmm ëllëg dina la taxawal laaj la ko na nga ko doon sàmmee te njaboot gi ñun la ko yàlla dénk kon képp kuñ ciy dimbali wala di ñu wax yoon wi ñu war a jaar ngir njaboot bi nekk njabootu lislaam war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax te nag mbokk yi ay jullit du ñu nax seen bopp xam nga lan mooy nax sa bopp mel nu la neex comporte woo nu la neex yare say doom nu la neex ba pare nga ne di nga am njaboot bu jaar sunna loolu nax sa bopp la su fekkee da ngaa bëgg njaboot bu nekk sunna da ngay teg sa tànk ci sunna yow ba pare yar sa bopp comporte woo comportement bu baax bu rafet amee jikko ju rafet yar say doom yi mun a roy ci yow li nga leen di jàngal dugg seen nopp waaye ngay jëf ñuy gis ñu mun a roy ci jëf kon nañu leen góorgóorlu ñun mag ñi nañuy jëf-jëf yu rafet nañuy wax kàddu yu rafet nañu am comportement bu rafet xale yi mun a am référence ñun loolu moo gën a gaaw ci yar bi ngeen may jéggal su ko defee kenn ku nekk def fatiha salaatul fatiha ñetti yoon yàlla di juróom-ñeenti yoon yàlla barkeel jotaay الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقداره العظيم سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك الا انت ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا هب لنا من ازواجنا وذريتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما برحمتك وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين